Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. alhamdulillahi xaqa xamdi axmaduhu taala wa ashkuruh wa ashhadu an la ilaha illa allah waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna nabiyana muhammadan ilayhim tuhbabi wa layyini alqawla likulli nnaasi fa innahu min chiyami l ñoo ngi sant sunu borom tabaraka wa taala cant gu yelloog jëmmam ju tedd ju màgg ja di seere ne amul benn buur ba yooyee jaamu bu dul moom di seere ne sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawama di jaamam di tànneefam di soppeem ñuy ñaan sunu borom mu dolli xéwal ak mucc ci moom ak i saxaabaam ak i jabootam ak ñi ànd ci yoon wi nga xam ne ci la jaaroon ñëpp ak ci liggéeykatam bu màgg bu tedd bi bokki jullit yi takkaayoo jikko yu rafet bokk na ci li sunu borom tabaraka wa taala soññee ci ay barab yu bare bari ci alquranul karim te la ca jiitu mooy tagg gim tagg yonent bi alayhi salatu wasalaam ci jikko yu rafet waxit ci beneen barab di tagg ñi nga xam ne ñoo yor jikko yu rafet wax ne ñooy ñi nga xam ne bu jafe-jafe amee ak bu jàppande amee yépp dañuy joxe seen alal te yàlla tax waaye dañ ci boole itam bu leen mer dabee dañuy mën a moom seen bopp ba nëbb seen mer dañ cee boole yi di jéggal nit ñi sax faf wax ne sunu boroom nag ku bëgg la ñi nga xam ne dañuy rafetal ak di def njëkk am faneen fu mu wax ne lu baax akub safaan duñ yem mukk kon boo xamee ne nit def na la safaan na nga xool yow la gën a rafet nga jëflanteeg moom ca noonee waaye bul fayonteeg moom mukk ne bu ko defee day la doxoon sa digg ak moom lu mu mën a toll ci nooneel ak lu mu rëy bu yàggee rek dana mujj nooy ner ci sa kanam dëppoog yow dana mujj itam diggam ak sa digganteeg moom lépp doon lu rafet mu teg ci nag wax ne waaye loolu nag ku mën a muñ moo ci mën a yegg ndax du lu yomb te wax ne muñ cër bu rëy la du loo xam ne ñëpp a koy man wax ci beneen barab ne saa yu la nit defee ab safaan boo ko mënta jéggal mën ngaa fayonte ak moom waaye boobaa da ngay yem fam yemoon rek doo ca dolli dara waaye ku mën a fexe nag ba jéllale boole ci te bañ koo mottalee te waxtaan bañ koo fàttalikooti kooka moom na xam ne am na yool bu rëy bu ko suñu borom dikk ëllëg boo xam ne dana ko jox mu ne ndax suñu borom bëggut tooñ bëggut itam ñi nga xam ne ñooy tooñ am faneen fu mu wax ne képp koo xam ne tooñ nañ la nga muñ jéggale te rafetal da nga am tooyaa ba ju réy daa di waaye loolu nag lu jafe la ndax lu kawe la loo xam ne du la ñëpp di man kon mooy soññee na ci ñuy góorgóorlu ci rafetal suñuy jikko suñuy jëflante suñuy biir suñuy diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi yàlla yónni woon fàttali na leeral na itam ba tàyyi solo si jikko ju rafet am wax na ci xadisu sayyidatna Aïcha radiyallahu anha wax ne jullit bi day bu ko yàlla nattoo ba mu sàggane ci wàllu jaamu yàlla itam bu góorgóorloo ba jikkoom rafet mën naa tax mu am tuyaaba ju réy ja nga xam ne jaamu ko te yàlla yi moom la ñuy am wax ci xadisu sayidna abu darda radiallahu anhu wax ne ëllëg yawmal xiyaam ba ñuy peese jëfi jaam ñi amul dara luy gën a diis ci balance yawmal xiyaam jikko ju rafet wax ci xadisu sayidna abdullah ibn amr radiallahu anhu ne fekk mu toog ak lenn ci saxaaba yi xanaa duma leen wax ñi ma gën a sopp ci yéen ñi may gën a jege ëllëg yawmal xiyaam fa may nekk baamtu ko ba muy ñetti yoon saxaaba yi tooga moom ne ko aha kay soxla nañ koo xam bu baax mu ne leen ñooña mooy ñi gën a rafet ay jikko ci yéen mu waxit ci xadisu sayidna abdullah ibn mas'ud radiallahu anhu xanaa duma leen xibaar duma leen wax koo xam ne ëllëg alaxira sawara araam na ci yaramam moom du bokk mukk ci ñi jaaru sawara daal ne mooy nit koo xam ne day yor jikko yu rafet ku nooy ku neex a jëflanteel ku ñëpp ñeme ku jege ñëpp ku ñëpp jege ku ñëpp di sawar a jëflante ak moom bokk yi
jikko yu rafet nag am na yu bare bare la te yaatu waaye am na yoo xam ne bu nit góorgóorloo ba fexe ba fàggu ko ci jëmmam rek mën naa am yaakaar na yi ci des yëpp dana leen fekk si te yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis sayidna ali radiallahu anhu fekk mu toog ak leen ci saxaaba yi ne leen xanaa duma leen tegtal jikko yi ëpp solo gën a rafet ci jikko yi ñu jikko woo adduna te muy jariñ nit ki ëllëg alaxira daal ne mooy ngay góorgóorlu bay jéggal ku la tooñ di góorgóorlu ba ku la xañ nga di ko jox góorgóorlu ba itam ku la dog yow nga di ko jokk kon mbokk yi jikko ju rafet gannaaw tuyaaba ju réy ji la am dayoo bu kawe bii la am ci diggante nit keeg boromam diggam ak alaxira ëllëg waaye itam teewut am na itam dayoo bu kawe boo xam ne am na ko ci njariñ loo xam ne dana ko jariñ nit ki ko jikkoo fii ci àdduna di ko jariñ itam société bi nga xam ne moom lay dund sëriñ bi radiallahu anhu wax na ci téeréem boobu di Nahju Qadaa'il Haaj wax ne na ngay fexe bay góorgóorlu waxtu wu ne ba nit ñi ngay jëflanteeg ñoom ci jikko ya gën a rafet loola dana la jural sun borom mi la moom te moom leen sopp la teg ci ne deel góorgóorlu ci di yaatal nit ñi sopp leen te yàlla tax di jëflanteeg ñoom jëflantinu cofeel te ngay góorgóorlu itam ci di nooyal say wax ci képp koy waxal ku ne deel nooyal wax ja ngay wax ak moom deel wattandiku kàddu gu ñagas ak waxinu ñagas mu ne ndax wax ju nooy ak nooy aw waxin bokk na ci liy tegtale ak ñaw ci doomu aadama bokk na ci liy tegtale itam nit ko amum xel loolu di lool sëriñ bi fàttali nañ ci lu am solo ndax ñu baree bari ci ñun léeg-léeg dañuy woote woo ak dëggu jàpp na nag dëggu mooy nga doon nit koo xam da ngay xaat-xaate rek lépp looy wax da nga koy jaar ca digg ba waxee ko nu mu la neexee doo ca sédd dara loolu bokk yi du dëggu waaye loolu jeneen jikko la joo xam ne du jikko ju ñu gërëm dëggu teewul nit ki doon ko nooy ca na muy waxee ak nit ñi la am solo rek mooy na fexe ba la muy wax na doon lu mu war a wax na yam fa mu war a yam la muy wax itam na doon lu wér sëriñ bi wax ci ne boroom xam-xam yi wax nañ ne day doomu aadama ji fexe ba sopp nit ñi bëgg leen te yàlla tax jëflanteeg ñoom itam jëflante boo tax nit ñi bëgg ko bu doon xel lu ñuy xaaj la dañoo wax ne loolu mooy genn wàllu xel teg ca ne it te bokk na ci liy tegtale texe gu nit texe ci àdduna te ñu yaakaar ci moom itam texe ëllëg yamal xiyaam mu fexe ba góorgóorlu ba it képp ku bëgg lu baax képp ku lu baax nekk ci yow sab xol nangul ko mbokk yi xam nañ ne nag ñu ngi dund ci jamono ji jamono joo xam ne jamono ju bari jafe-jafe la waaye ñun ñëpp xam nañ ne jafe-jafe yi ñu dund yëpp bi ci gën a rëy gën cee doy waar mooy jafe-jafe yi jikko nga xam ne bu doon ak wéradi mënees naa wax ne yegg na fi ne ci tëfar bu dafa mel ne saafaraati ko yombatut wala yombatut a yaakaar ndax yegg nañ ci kenn jéggaleetut kenn jëlaleetut kenn baleetut yegg nañ ci kenn joxeetut kenn dimbaleetut kenn jokkatutug bokk kenn laabireetut kenn te yàlla tax kenn defatutug njekk kenn yéwénalatut ay diggante kenn yërëmatut kenn warmalatut kenn tegatut kenn fenn kenn dogalatut kenn ngant kenn jéggalootut itam ñun ñëpp mu mel ne ku nekk ci ñun rek sa bopp daf laa ñor nga yëg sa bopp yëg goo xam ne yegg na ci yëgatoo leneen yëgatoo keneen ku dul sa bopp ñu bari ci ñun it am dégg-déggum njuumteel jàpp ne am diine moom mooy rek nga bari looy julli bari looy woor bari looy tudd yàlla ak yu ni mel waaye bu la soobee mën nga koo def ba noppi say jikko moom nga bàyyi ko mu mel nu la soob bokk yi loolu bokkut ak li ñu sunu boroom digal sunu boroom li ñu digal ci alxuraan mooy nañuy def njekk nañuy def lu baax nañuy jéggale nañuy digle lu baax nañuy tere ab safaan ñi nga xam ne it yàlla nattu na leen ba seeni jikko melut na mu war a mel bu ñu waxee wala ñu jëflanteeg ñun ci jëflante wu dul noona ñun nañ leen dummóoyu te bañ leen a topp ci seen jikko yeeg seen melokaan yooyee sunu boroom waxaat ñu ci alxuraan ne bu ñuy jëflanteeg nit ñi ak a wax ak ñoom nañuy wax ak ñoom lu rafet nañuy wax ak ñoom lu baax nañuy wax ak ñoom lu neex a dégg waxaat ci beneen barab ne na ngeen jaamu seen borom mi leen bind te bañ koo bokkaaleeg dara waaye seeni wayjur yi leen fi indi itam ma jaaral leen ci ñoom na ngeen jëflante njëkk ak ñoom bu leen ca yam na ngeen jëflante njëkk ak ñi ngeen bokkal ci bokkuk deret na ngeen jëflante njëkk ak ñi nga xam ne ay jirim la ñoo ki baayoo na ngeen jëflante njëkk ak ñi néew doole
na ngeen jëflante ak njëkk ak ñi nga xam ne seeni dëkkandoo lañ moo xam muy dëkkandoo yu jege wala muy dëkkandoo yu sori na ngeen di jëflante njëkk itam ak képp ku leen yàlla booleel sax donte ne ci tukki la lu muy gàtt-gàtt ak ñi nekk ci doon ay doxandeem ak ñi nekk ci seen ron kilifteef ñëpp na ngeen di jëflante ak ñoom ci njëkk ndax sunu borom day bëggut ku yëg boppam bëggut ku réeréelu bëggut tam koo xam ne day sàgg na ñi ko yàlla booleel wax ci beneen barab ne na ngeen di rafetal ndax sunu boroom dafa bëgg dafa sopp ñi nga xam ne ñooy rafetal kon buñ tolloo ci jamono ji ak jafe-jafe yi xew amul lenn lu ñu mën a delloowaat ci yoon wi amul lenn lu mën a taxit ñu mën a amaat yaakaar lu dul ñu góorgóorlu ci defaraat jikko yi te tàmbalee ko kenn ku nekk ci ñun ci sa bopp xoolaat sa bopp te bañ di sàgg na sa bopp jenn jamono di contrôler sa bopp contrôler bu sax waxtu wu ne ngay xool li ngay def ak li ngay wax saa yoo tëddee it balaa ngaa nelaw nga nattaat sa bopp ci bis bii ngay génn li nga fi def ak li nga ci wax la ca doon noona nga fas ko yéene sàmm di ca wéy la ca doonul noona nga rëcc ko tuub ko te fas yéene dootoo ca dellu te góorgóorlu it ci njaboot gi ñu yàlla jox ñu yar leen ci jikkoy rafet yar leen itam ci tedd ngay jikko yow sunu borom ñoo ngi lay ñaan ni nga rafetal suñuy bind yàlla na nga rafetal noonu suñuy jikko ñoo ngi lay ñaanal nga may ñu yiw àdduna yiw alaxira musal ñu ci sawara sàmmal ñu sunu ngëm te defal ñu tawfeex xewal suñu biir yëpp te sàmmal ñu suñuy kilifa الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد عباد الله ونحن إذ نعيش في زمن أكبر أزمة نواجهها فيه هي الأزمة الأخلاقية التي صارت معضلة حيث لا عفو ولا صفح ولا بذل ولا إعطاء ولا صلة ولا نصح ولا إحسان ولا إصلاح ولا رحمة ولا توقير ولا اعتذار ولا إعذار استحكمت فينا الأنانية فاستفحلت واعتقد أكثر الناس خطأ أن التدين محصور في صلاة وصوم وذكر والله تعالى يقول خذ العفو وامر بالعرف وأعرض عن الجاهلين وقولوا للناس حسنا واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وما من حل أنجع للإصلاح الخلقي من محاسبة أنفسنا محاسبة دائمة وتربية النشء على مكارم الأخلاق اللهم أحسنت خلقنا فحسن خلقنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب والطف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم وقض به حاجة كل مسلم يغفر الله لنا ولكم أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون وممن خلقنا أمة. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rasoul وبخطي يسير كل دلال